nan lañ mën a jiñee li nga xamante ni mooy bàkkaarum njaaloo lu toll ne soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dund ko ak dund mu naqari waaye tamit da ca gën a yéeme mu indi woon fi na li ñu di ko waxtaane mu doonoon tasaaroo ci dëkk bi nga xam mooy Madinatu Munawwara muy soxna su baaxoon su sell soo xamante ni mooy sayyidatuna Aïsa doonoon mooy ki nga xamante ni moom la ñuy wooye ummul mu'minina ana lan moo ko waraloon ak fan la xibaar bi jógee ak nan la xibaar boobu tàbbee ba ak si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tasaaroo ci li nga xam mooy dëkk bi Madinatu Munawwara tey ci vidéo bi nii maa ngi lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex ak da nga xam lan moo ko waraloon waaye tamit fan la xibaar boobu mu ji ak naka la alxuraan wàcce leeral ko daal ci seetal jaram ba mu set bi asalaamaaleykum maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo te like ko te wax ñu sa xalaat commentaire yi comme niñ la ko waxee ci njëlbéenu vidéo bi tey histoire wala histoire yi nga xam moom la ñu war a partagé ak yéen muy histoire soxna su tedd soxna su baax muy Aïsatu bintu Abubakar Siddiq di soxna si yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu wa salaam ana nan lañ ko mën a jiñee li nga xam mooy bàkkaarum njaaloo ci Madinatu Munawwara ba wax ji siiw lool ak nan la ko yonent bi sallallahu taala alayhi salaam dundee xam ngeen ni bokk na ci aada yonent bi sallallahu taala alayhi salaam su daan dem ci li nga xam mooy xare day tànn kenn ci ay soxnaam yóbbaale fekk moo war a aye moom ci yonent bi sallallahu taala alayhi salaam ci xare bi nga xamante ni yonent bi sallallahu taala alayhi salaam war na caa dem war caa yóbbaale ki nga xam mooy Aïsa ñu koy wax xaswatu Bani Mustaxlaq ginnaaw bi nga xamante ni moom yonent bi sallallahu taala alayhi salaam war naa dem ci xare boobu daf fekkoon ki nga xamante ni mooy Aïsatu bintu Abubakar Siddiq di ummul mu'minina nga xamante ni soloo na lu bari ci ay hadiis ci yonent bi sallallahu taala alayhi salaam moo waroon a aaye ak yonent bi sallallahu taala alayhi salaam mu yóbbaale ko ci li nga xam mooy xare boobu ginnaaw bi nga xam dem nañ ci xare bi nag ba tourné waaye war a dellu si li nga xam mooy Madinatu Munawwara ci la mbir moomu daal di am naka lañ ko mën a jiñee lu toll ne bàkkaarum njaaloo subhanallah ginnaaw bi nga xam ne tourné nañ ñoom xam ngeen ni yonent bi sallallahu taala alayhi salaam ñu ànd armée bi war a jëm ci Madinatu Munawwara ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu taala alayhi salaam yëg ni ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñuy jullit ñi dañoo sonn mu daal di wàcc fenn ci barab yi ci désert bi daal di ne leen nañ dallu ba ci kanam fekk nag jamono bi nga xam ñoo ngi dallu dafa dajeeg li nga xam mooy jamonoy guddi te ki nga xam mooy Aïsatu bintu Abubakar maanaam soxna si yonent bi sallallahu taala alayhi salaam dafa doonoon nit koo xamante ni nit ku oyof la woon waaye nit ku tuuti la woon nit koo xam ne bu nekkee ci barab sax mën nga bañ a sentir ni moom ci barab ba te fekk moom giléem gi nga xam moom lañ ko defaraloon defaral ci xayma boo xam ci lay dugg ci biir moom ki nga xamante ni mooy Aïsatu ginnaaw bu koy génn sax mën nga ko bañ a yëg ginnaaw bi nga xamante ni loolu am na fi ñu dalloo nag moom fekk li nga xam ne dafa seetlu benn caq boo xam ne takkoon na ko caq boobu kat dafa rot wala sax ñu wax ni dafa da am aajo ju mu doon dox rek di ko doxee ginnaaw bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi dallu muy taw tombeeg jamonoy guddi mu génn di ko topp di ko xool wax nañ ni armée bi nag bi yonent bi sallallahu taala alayhi salaam joxee ndigal ñu war a dem ki nga xam moo doon wommat wala moo doon jiitu giléem moo doon yor giléem gi nga xamante ni ci la Aïsatu nekk moom gisul bàyyiwul xel sax ni ndax nit a ngi ci biir xayma bi wala nit nekku ji ndax moom dafa doon nit koo xamante ni wax nañ ne bu nekkee ci barab mën ngaa bañ a sentir ni moo nga fa ginnaaw bi nga xam ne armée bi jóg na nag daal di jublu jëm Madinatu Munawwara fekk nag moom doxi na li nga xamante ni mu bëri na li nga xam mooy xam boobu ginnaaw bi ci la ñëw fekk li nga xam mooy armée bi dem na mu daat koy wéet moom doo nga toog ci désert bi waaye foofu